jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info bis bu ñu abrogé la loi d'amnistie képp ku jàpp ne yow tu es couvert par la loi d'amnistie et puis man loolu dama nekk jàpp ni gàcce la sax ma dégg un ministre di ko wax surtout un ancien ministre de la justice. oui xam nga ko taxaw Ismaïla Madior Fall moo njëkk a wax. oui ne way nit ñi kenn mënu leen topp parce que ils sont couverts par la loi d'amnistie. oui ñu ne ko kan mu jàpp ni ñi nga jàpp ni ñoo def jéey yi kon mooy benn implicitement reconnaître na jéey yi si seen camp la jóge ñi ko def si seen camp lañ jóge kon ñi rey si ñoom lañ bokkoon yow boo mënee taxaw nga ni ministre de la justice nga. professeur de droit nga. yow yaa war a taxaw incarner même l'état de droit. oui yaa war a jàngale ce qu'on appelle la légalité. nga taxaw di assumer ne am na ay rey yu jóge sama camp. oui ña ko def bokk si sama camp. waaye mënuñu leen a topp parce que loi d'amnistie la yow bu fekkoon am nga tuuti kersa am nga tuuti worma. pour askan wi yow loolu waroo sax taxaw di jàppale lu mel noonu naan ay loi d'amnistie. d'accord alors ma jàpp ne. oui la chambre d'accusation de la cour d'appel est là. toujours dans le cadre de la légalité et de la justice. oui la chambre d'accusation moom moo ñuy wax ne tel fait est couvert par la loi tel fait n'est pas couvert par la loi. telle infraction est couverte par la loi telle infraction n'est pas couverte par la loi. moo tax yàkkamti bi jaru ko la justice est là pour nous départager te incha allahu après bu fekkee day am muy l'abrogation de la loi d'amnistie bu fekkee day am parce que je ne suis pas sûr na day am wala du am. ñuy xaar ñu indil ñu projet bi wala proposition bi ñu taxaw am ko parce que man tamit je ne suis pas le président de l'Assemblée nationale je ne suis pas membre du bureau de l'Assemblée nationale mais dama la bu fekkee day am incha allahu. oui képp ku jàpp ni d'accord ci képp ku jàpp ni. vous êtes couvert par la loi d'amnistie ma ni demal ci justice chambre d'accusation de la cour d'appel de Dakar nga def requête chambre dina wax ndax yow si nga bokk wala bokkoo ci. léegi nag. ku ñu bokkoo ci nag bul taxaw fenn di yuux. d'accord na nga dem taxaw faire face à tes responsabilités devant le peuple et devant l'histoire. d'accord loolu rek loolu mooy abrogation d'une loi. boo abrogé loi effacé na ba efface ba delloo mbir mi fa mu nekkoon te fa mu nekkoon mooy lan. ay faits de meurtre nga fi gis. oui ay des gens sur qui on a tiré à bout portant. ay torture nga fi gis ay mutilation nga fi gis. ay détention arbitraire nga fi gis ay arrestation de masse nga fi gis te ñi ko defoon c'était des officiels. alors takk der. wala nervi état mën a ñëw. jaar ci ministère boo xam ne sax waru faa jaar jël 45 milliards jëndee ko ay armes. jël ay armes de guerre ay armes d'assaut. fekk ab nervi solal ko t-shirt wala Lacoste numéro 10 wala ab maillot jox ko arme de guerre muy tirer sur des populations désarmées kii def yor arme de guerre bi manifestation politique moo ko tax a jóg il faut que ñu waxante dëgg te ñu joxante cër la vie elle est très sacrée te nañu respecter l'état de droit respecter également le peuple sénégalais di nga république Pape Matar kenn moomu ko kenn donnuwu ko nañu bàyyi xel génération yi di ñëw te donner toujours le bon exemple kii def loolu nga ñëw fekk ay nit gisoo leen loolu taxaw di manifester di scander ay nit yu taxaw ne procès lañ jëm di ànd ak le président Ousmane Sonko procès gisoo leen ñu yor xeer gisoo leen ñu yor paaka gisoo leen ñu yor pistolet gisoo leen ñu yor dara ñu si bëri nag la ñu yor mooy drapeau national di ko brandir ñu si bëri ñu taxaw nga gis na fi nit Parcelles Assainies yëkkati drapeau wax ni moi je suis pacifique ñu tirer ko balle à bout portant ci xol bi kooku nga ñëw taxaw nit kooku ne procès laa jëm manifestation politique sax tax ko woon jóg droit bi nga xam ne conseil constitutionnel moo la constitution moo ni c'est un droit reconnu au peuple sénégalais muy le procès est public parce que il est rendu les décisions rendues par la justice sont rendues au nom du peuple sénégalais kooku ma ñëw door ko bal ba pare bëgg mbubboo loi d'amnistie bi ni la lépp loo def nag dafa war a am yow say intention mooy participer à des manifestations politiques comme yow participer à des manifestations politiques maintien de l'ordre moo la taxoon a jóg mais nervi ana nervi ak maintien de l'ordre ana ay armes de guerre ñu ne la ay ministère de l'environnement ñoo def commande bi wala palais de la république ñoo def commande bi gendarmerie yëgul armée yëgul police nationale yëgul ñu taxaw génneel na preuve ne la commande baa ngi nii ba pare armes yooyu kenn gisu ko kenn tegu ko bët amul fenn fu mën a répertorier ni fii si force de l'ordre force de défense et de sécurité yooyu armes ñoo taxaw denc ko ñu taxaw ne ñi koy utiliser ñii ay mbëru làmb la ñii ay samba boy ñii ay ancien sàcc lañ ñenn ñi ay raykatu nit nañ gis nga fi nit ñu taxaw di ko ooyee sniper. ñëpp xam nañ lu sniper di signifier sniper mooy lan
mooy ki taxaw fële yor fusil arme d'assaut di tirer tel di wàññi nit ñi par benn ak benn. tireur d'élite nga ay tireur d'élite gis nga loolu film yi ñuy seetaan yi ñuy tuddee les snipers mooy ñi nga xamante ni fi ñu taw di tirer di sox nit ñi di wadd doo ko sax foogee. alors pour wax rek ne la. loolu yëpp dund nañ ko fi moom jàpp ne.